ki ban li ak li ko wër borom solution borom legui legui ñew na accident tuku ci na Sénégal ngir jappalé len ci sen wërgu yaram ki la Sénégal don xaar ci walum fajj jambaru fajjati tuku ci na Sénégal Mohamed Sow li wuyo borom legui legui mo gaaw ci ubbeeku nit ku ñu kortu ku seytane japp mo gaaw ci walum couple manam jigen ak gor yu jibowul yow mi bëgg am borom kër wala nga nek ap bo xambaane bëgg am soxna set ci gaaw Mohamed Sow bo yéxé sax mu may la borom kër wala soxna Mohamed Sow borom legui legui borom solution mo gaaw ci bëñ buñ metti dakoy fajj ci saasi mu daldi wër yow mi bëgg bayré wala nga bëgg sa place di dox noko bëggé wala nga bëgg bayré bo xamni fo taxaw ñepp rañé la yow bul hésiter doxantul ndank ba cinéma Tiaroy avant ngay djégg ray bi wala nga woté ci 77 576 39 10 da nga bëgg jang coupe nek styliste wala modéliste ben adresse dong IMFA IMFA di institut de mode fa da nga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal séti wa IMFA di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ño xamni Italie lañu jangé métier ba diplômé fi dañu jangalé stylisme modélisme coupe ak couture IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen IMFA ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ñu gëna ragné ci réew mi ak ci aduna bi rax ci doli sen diplôme c'est reconnu par l'état bu la formé ba paré école bi dalay accompagner woutal le stage ba nopi defal la ay séances de renforcement amnañu ay cours du jour ak cours du soir IMFA inscription yi tambalina ñi ngi fi ci castor route de front de terre ci ginnaw SDE bi pour yeen ñi dekké keur ma sar tengé ci petit mbaw IMFA u bil na len école bu mag ci petit mbaw jano ak metal africa mën ngeen ñow wo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak IMFA devenez un grand styliste. Ak bitim rew kan serigne elhadj momadou cissé borom wadoukha borom li sikhar bu gaaw bi dila xolal fo meunti nek rek gis la ci lu gaaw jikr ak jabar dekk ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jugge ak lan moko waral wala nga bëgg ci garab yu bax yi nga xamne mom lay joxe yi nga xamne dina la jappale lol ci ngoro ba nga yek sa bop nam wax fan la jappale lol ci ndoxum city ba mu deñ ba mu set wetch dawal gaaw li ci limamou lay bu geedje way meuna jakarlo borom wadoukha numéro téléphone bi 77 617 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadoukha.org borom wadoukha njariñ la ci dëkk bi
ma yobula ba mali jaare fa ba dubai deggal bi may ciubu ordinateur ma comme numa la koy waxe si mali ni ko ciubé yobou ko ba dubai pour passer ko ci ordinateur bi yaay gis palman bi numuy takke torop suñu joggé tamit ci palman bi yaay gis move bi tamit xolo move bi move dohe bi numu rafeté xolo noir bi noir bi de la wara jé noir bi suñ joggé nak ci ciub bi xamna su boba tam dalay soxla lepp luy takkay waaw xolo benen côté bi ak sama ay parure sank ma lay won sama ngalam bu rafet bi sey xol fe tamit yaay ki lepp lo soxla ci walum takkay mi ni jaaro di jaaro nopp brassele lepp lo soxla ak ay dal am nañ sax ay dal go pour alhadji bi inshallah fi ci douce vip lepp li brassele lepp li takkay sak dal lepp fatéw ma da may fi wala sama alhadji bi nek ci ginnaw yaay gis gambu bubi ni la xam nga ne xartu yalla bu ko solé rek wa gis na ak dalu gohi tamit rewmi dina yeungu voilà legui na xamono ñuy def dama bëgg def sama commande yépp fi inshallah yaay gi degg takkay yi may tak takkay yi ak sama dom yi may tak ak yi ñuy sol ak bagage yi ma nara terlé wax na deug yépp bi la ko nara jëndé d'accord legui di ngeen livrer Okay. Tenho aí fina, vou dizer na verdade, inshallah. Sai só não é tenho aí fina, inshallah. Okay. Daí, no fim aí do VIP, eu ia nexi 115 Avenue Blaise Diagne. Número de telefone vai 77 350 3005. Inshallah soñu rek dinañ dégg inshallah légui dina la wo okay. Inshallah mo ben problème sax ni allez jëf fay sax na fi ñi yënd ak jam ok merci Nalo mon cœur Ça va, Maïni, tu l'as nek? Non, non, non. Ah, je sais que je suis un petit préparatif. Mais ça va, ça avance. Hi, bagna def. Je suis un petit peu de temps. Oh, ça m'a bon comment. Hi, je suis un petit peu de temps. Kon da asiya kri sama loxo mo eli tiande e bi sa bon da fay kumbal fi rek non non duñu bari on sera juste 4 personnes ak bongomani c'est tout eh rek leer wa inshallah 3 jours le mo ci dess waaw la am bay la sama papa ñew ñu ma daal ko ne ko dégg xamuna moomu la encore ne ko dégg ok bisou ha mosa na faara nga nek waxaat encore mom la wala xamane man bu ma gis sa rebi ni rek ma xamane mom la préparatif yi la ma doon doye man nga amana xamna ni yeen amu len jot fi mu nek ni yeen nga nek ci duga ak gene préparatif fi mu nek affaire bi fokh mu passer rek ngeen am jamm ah wallahi ah préparatif papa man dama la bëggoon ñaan asiane dafa bëggoon ñu indi ay bongo man ci anytime ha bongo man moy affaireu gelew yoyu yoro lakati def wele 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 rek ha dedet dedet bobu mom bobu mom dedet defa le mariage waye bobu mom bokul dedet bobu mom baxul papa yow tam
Mosana, Mosana. Nit bu def dafa def lo xamanteni ciosana mana lolou bokul suñu ciosana bobu ya nga ñew fi tankale nit bi wax man xamna ko ah bu ko te man bugguma won sax na xamna do nang ah yo buggul kay kon baana baawu ah way asia mo insister tanga dafa sonu nak sama xew bi mënuma ko bañal jappale ma rek mosana man bu d'accord na yow ya tax de wallahi lazim bu ñu xoba wax rek ba bu ñu xoba de wax rek dama wax wa jappale ma rek wa baxna waye du guddude du gudde mu demu ay 1h du matin 2h mu taxal dekkando fi ah bobu amul de dede inshallah ha boko def na nga def ko beccag bi wala d'accord wa ko na baxna mun na len wo ma confirmer ha mun nga confirmer mun bu lolu wesso amuna ben information buma buga partager ak yow wa gis nga satantana hol na hol dal gis nan dal après dama ko jël ma tak aha papa lol mom neexna di xam nga mom bugu jaamu yalla motax muy wax bo beleg suma digante ak mom te wax deug yalla tamit xam na ni ku bax la waaw papa lol mom neexna di aha neexna kay wallahi wallahi man amna bo beleg man amna bo beleg man kay ma contane ba fof tit man ma gëna contane yow fofu Mashallah, mashallah. Ah, bon, papa contane. Alhamdulillah. Mashallah. Comme contane, alhamdulillah. Son tanda bu de jigen bu ba la. Wallahi. Te ko dal la itam, mashallah. Wallahi, wallahi. Hmm? Lekin ngeen ko beug def? Wa, xam nga ñu ngi nek sa boss. Ñu ngi leg mu ñew. Ta ñu ngi ci préparatif yi. Leg leen wax pa waxe préparatif. Dem bu ga xaar sa boss bu paré na rek après ñu def suma boss ak mom. Papa té ñoo rand sama boss rand sa boss ko dé yow dafa rew dé sa boss mo am ba paré suma boss mu ñew man duma sam romane waxna la inshallah wallahi papa contane na man ma gëna contane yow wallahi la ci man ma gëna contane wax yalla sama xel dal nga am kula topato bi la ñoñal ñom ginar té dafa ran jaru so yow dafa rew dé yow man sama ginar ak sama so nga wax yow waxul sa ginar waxul sa jaru so sama sa papa nga wax ñaram so ak ginar ko ma deug papa ha akay wax na deug akay way da nga rew abal wa lool dal xam nga luma bëgg waxuma ak kenn nak dama bëggu loolu mu nekk sama digante ak yow kenn baña yegg deug nga su demana ba affaire bi nak yexina aha ku yek baax inshallah denga inshallah yalna yalla yobul ci ci jamada inshallah denga inshallah yalla baxna yalla la fal chat allah hamam bi mu la fal la chat yow tamit guddu man duma am guddu beydi man lay wutal guddu beydi ak limako lebal lepp mu tukki dem bitim rew bayima fi lu tolok fukki at ma tok fi diko muyal beydu amul len luma indil jeñu luma ay bagage jeñu luma or defal luma dara han lolu dima wutal guddu beydi mo ñak ngor moy pax ndox beydu du gor ay dina ko woniko lepp deug la buñ ci deme ba ñew ayey Allo? Wow, nene touti. No def? Ma yang si jamu? Ça va? Ma ngi ni rek alhamdullah. No, alhamdullah, ma ngi sante yalla bu baakha baax. Wow, mané dama soxla won numéro ki ki wu nabu, adresse nabu. Non, non, di numéro adresse la wax. Wow, wow, wow. Wa cité bi bama waxé dina ko xam. Lég dama bëgg nga envoyer mako. Ok, amul ben problème, ma ngi lay déglu dénga. Ok, nek sa jamm. Ay. Nabu man lay soro. Dina ko wandiko man ci luy wañax la. Bo bañé sa ñebbe ñor, do ko ca tabal. Bay di nak. Dina xamné koy dakk ku ne jotoko. Lo yor ci sa loxori mo ngokay sanni. Waye lepp lu ma sanni duma dal. Ndax lepp dina ko dékku. Dina ko wandiko man duma morom. Bañ dem te ba ñew.
Allo? Ça va? Livre bi kitena? OK, mang koy xaar. Wa! Kamay feug feug top yi? Illa. Wa! Bant sa kaw. Yow li la la def la lu miti. Ah, da nga dof xama ndax dama dox wala de tay lay leer. xam nga luma bëgg xam di nga bayyi sama jëkkeer wala do ko bax loolu la lay laaj nga xam ko wala may bayyi sa jëkkeer mako doxaan té ma tay doxaan ko té dina ma tak mo ci dara mo ciaga gi ma la doon wax xam nga ni yow ciaga international nya nga yow yow ci sa bop waxon na la ko nga wéddi ko way tay léra nga ko bam lér da nga dëggal sa bop na continuer dëggal sa bop gis nga man jéek la bo xamanteni sama jëkkeer kèn duko fowé kèn duko ciirtilé da nga bax li ma la wax xam nga luma bëgg xam tay di nga bayyi sama jëkkeer wala do ko bax la makoy bayyi pour lan ah do ko ba duma ko bayyi deugalal sa bop ci numu gëna gaalé yow yaangi dégg li ma la wax deugalal sa bop yow luma la defu rek tay ji ci man la yow yow la la wax i je te tue aujourd'hui nak la lay ray yow sa loxo teggil sa der ci sama der dama lay ray dagga tela sam la fi ci bir kër gi ndax lan pour nga bayyi sama jëkkeer kessé na leer wax ko legui dindi sa loxo dindiguma sama loxo ta nga tegg sa loxo yow waxal damay xiti de dama lay ray waxal gis nga ni ma rayewon Fatou Abdou nuko raw la lay def tay ko ñew ya fray Fatou Abdou ah lolu leer la yow tay lay leer inna tay di lay leer goral waccal ci suuf waccal xolam fini man na la teur ñu gëna gaawé ray sa nday ray li ngay def parce que yaang may deg tagge ma sa der la bëgg nga tagge mako tagge sa loxo na sa lepp wacc xamuma dina la xon may kan ray